Ibrahima Faal way xam yu waaj leen Ahmadu laaj leen tey jii ma taaj leen saa ndal li may was Seex Ibrahima Faal way xam yu waaj leen Ahmadu laaj leen tey jii ma taaj leen saa ndal li may was ña jànge woon siin ña jànge saytoon ña reere baasiin ab laaja ngi tes Seex Ibrahima Faal liggéey ba yàggal fab lépp jébbal te amuloo lal kenn mësu ko gis ku yàq say mbuus du yulli say poos géejël ta doonoon mas ngeen ko fee gis Seex Ibra Faal te muy nu yoraan di faqi waaram nangoo defar jaam tey gor su dul des Seex Ibra Faal ba santu baayam wuyu waayam Seex Ibra Faal jël waayam raam jox ko am nos Seex Ibra Faal yendu ci sekar fanaan ci kër ku dog mi leen kenn mësu ko gis Seex Ibra Faal yi lay xëccoo kaw ñee ngay fexeeram mu dëddu faf ko joxem nosam yës mu féete woo suuf tey rafle tey xiif ba xëy di am ko muy bëmm tey gas Seex Ibra wax di junju moo tax moo yor mbeetu mbooti lii tax tontul tamul jos ndax am na ci xeet ne leen Seex Ibra moo weet moo yegg moo sës Seex Ibra Faal sone moo waaw wan ma konte mu gaaw jërul nga ci ñaaw ma seefu ko gis Seex Ibra Faal nee naa la déedéet ku ñëpp reeteet ta tax ci ko tiit ma seefu ko gis Seex Ibra Faal kuy bàyyi julli sikar di jole bu xëy di jale faal ma seefu ko gis kuy bay say koor di tër bi yey góor bañ xëy ma dee buur mastil ko fee gis du julli nu may la sooroor bëggal fa kër buur mastil ko fee gis Seex Ibra xëy de du neenam def tànki neenam di daqi leenam mastil ko fee gis Seex Ibra Faal ku jëmbal gur ak doom ya muy jur ngir sa bu ak cër faal kenn mësu ko gis
masil ko fee gis kuy soqu tay root di sumbu am koot balaq ay noot masil ko fee gis kuy raamatu naas bañ xëy ko may xaas mu giti waa faas masil ko fee gis di xëy di yalwaan